asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey ne sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum Bayra Ndiaye laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw ginnaaw buñ leen nuyee sant leen wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin waaw tey nag dama bëgg tey waxtaan wi lii sax moo gën a waral waxtaan wi am ndax neema waaw la ko mag ñi daan woowee moom lépp looy jaay ak képp koy jaay muy góor di jigéen di mag di ndaw bu jëndee dana delsi te buy delsiwaat dana ko digal nit macha allah mënoo wax ba du ko wax seede yàlla waaw fu mu jaar dana wax jëflante gu baax gi ngeen jëflante bu jëflante gi naroon bon sax yàlla dana ko baaxal kii képp koo xam ne day jaay bëgg ca mbooloo dana ko am te mbooloo mi dana ñëw ak baat incha allah bu fekkee vente en ligne la wala koo xam ne tey li muy jaay dafay doon loo xam ni da koy photo ci TikTok wala lu ni mel di ko yónnee nit ñi day jël benn rek def ci njaay mi lii nag man dama foogoon dafay jeex tàkk ndax dam li ma ci daan def ndax xamoon sama xel joxoon na ma ne amoon na enveloppe bu desoon parce que mbir mi mënu woon gaawee jeexee noonu parce que liñ ci defaloon dafa bari loo xam ne plus que 300 et quelque dëgg la jaay nañ ceeg doole nag waaye nag au moins mu des lii fi des rek des lii rek war na mat 50 wala tey boo xoolee lii fukk la lii fukk la lii fukk lii fukk boobaa lii am na ñu ci mën a jariñoo waat dëgg la dégg nga li des nii nag bareetut waaye nag xamoon naa ni am na lu des moo tax it bagage yi ma naan leen léeg-léeg dee leen ko seetlu dégg nga ndax man am na bu ma ci xeet mati woon ni am na enveloppe bu ma fi romboon waaye ay téere yi ci nekkoon te téere yii la woon kon téere yi léeg-léeg nga foog ni lépp jeex na fekk am na loo denc dégg nga waaw kon nag Bayra Ndiaye yi moom niñ koy jëfandikoo nii la da ngay jël benn boo jëlee benn bii nag lii nag sens la ndax liggéeyam dafa jël temps moo tax mënuma comme ni ma defoon nee jël rek 2 jours yoo xam kenn mënumaa jot nekk ci rek te loolu boo ca noppee am na nit ñoo xam ne amul dalug ni dangaa xat waaye boo sañoon chaque jour ku woote ngeen mën a déggal kon loolu na ko nit ñi di xam bii nag tey jii da ngay jël nit ki nga xam ne dafa yor place bëgg ci am place bi nit ñi di ko dikkal lay lan wa naxaaran guddi gi ak bëccëg gi dégg nga sabaa an wa masaa an ñu koy ñëwal dégg nga kon nit ki daf koy jël mu takk ko ci buntu place bi bu fekkee place la am na saafara su si ànd muy butéel bi mu def ko ci butéelu parfum wala mu def ko si butéel fu ko neex nii rek lay def su xëyee bu nekkee da ko def si butéel boo xam ne butéel bu muy ubbi kubéer day ubbi rek wis si place bi dégg nga raay ay loxoom raay kanamam toog bu fekkee njaayub jigéen lay jaay dana dem ba mujj gi dana doyal de waaye yàlla bu am soxna su fii dégg nga kon loolee moom képp koo xam ne suñ borom dogal na nga am ko da nga sant bu baax a baax si wàllum Bayra Ndiaye ak place ba nag nu mu mën a bindoo nit ñi danañ la ñëwal laylan wana xara ba sama fee joxe woon tàndarma yi nit jëfandikoo tàndarma yi ba noppi daal di may commandé bi ña ngi koy joxe 75 000 prix bi nag musul wàcc te noonu la mësa doy comme laaj ba xam prix bii moom yéegalu ma 75 000 laa ko def ngir ñëpp mën caa jot ndax jamono neexul ci ñu bari kon nag li ma waaj doon wax dëkk bee dëgg ma ne ko bul ne dëkk bi ndax sëñ Mataa Seck Mboona danaan bul ne jamono neexul danga naan sama jamono neexul ndax yow jamono ji nga naan dëkk bee dëgg nit a ngi fee di am ay milliards am dégg nga te yéen a bokk benn dëkk bi ngeen nekk yéen a bokk même temps bi ngeen consommé si jour la kon nag nit du ne jamono neexul da nga naan sa jamono neexul kon mooy Bayra Ndiaye bi nga xam ne képp ku ko takk loo jaay mu jar te koo waxaaleeg mu ne waaw te ku ne la dina dem dina ñëw tëddal dina law te xam ni dana ñëw Bayra Ndiaye gi ña ngi koy joxee 75 000 fukki junni ak juróom wàññiwuñ ko yokkuñu ko kon comme yokkuñ ñu ngi si benn prix boobu mën nañ dem nag ba si kanam mu àgg si 240 000 ndax moom laa ko bëggoon fixé mais comme lii moo des bariwul nañ ko fexe ñu joxee ko noonu ñi nga xam ne war nañ cee mën a jot ñu am sens jot ci bu ñu defaraatee ñu xool nag ban prix lañ koy def boo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jot ñu ni liggéey bi dana mën a porter li nga xam ne moom lañ bëgg kon
bii képp koo xam ne bëgg nga loo jaay mu jar koo waxaaleeg mu jënd sa place du wéet mukk ñi ngay jëflanteeg saa su nekk dañuy sawat ci jëflante gi ba noppi képp koo wax ak ci njaay mi mu ne waaw ku ko bëgg na ko wut Bayre Njaay gu gaaw la gu efficace saafara si nag bu demee ba jeex du saafara si jeex na rek téere bi des na fa nanga mbooloo mi dañuy wéy di ñëw nit ñi dañuy wéy di waxaaleeg yow di jëndanteeg yow boo demee nag ba si yàgg nag nga bëgg tóllanti mooy yokk doole bayre bi du da ngay jëlaat bii waaye boobaa dinañ am benn buñ la xoolal waaw ndax njaay mi buy dox rek nit ki am moyen ndax tey koo xam ne tey chiffre d'affaires am at mi yëpp bu ko calculer daanoon àgg ci 20 millions mu am Bayre Njaay mu calculer at mi li muy jaay ak chiffre d'affaires am àgg na ci 50 millions kon kooku mënul bokk ak ki nga xam ne chiffre d'affaires am bu ko calculer at mi yëpp 10 millions yi génn ko dégg nga nit ki nag sa liggéey li koy yokk mën ngay di jaay gerte caaf képp nga gëm njaay mi te di ci ñaan lu wallaahi yàlla ubbi la ba képp koo xam ne da nga naan ko sa njaay lii la du ko gëm da nga ci tabax da nga ci def li nga bëgg ba noppi da nga ci amu waruwaay loolee la nit ki saa su nekk war di teg bëtam kon li nga nekk na nga ko gëm am na ci solo lool njaay mi nga nekk yaa koy dooleek la nga koy dooleele nag mooy saa su nekk bañ a bàyyi sa bopp waaw ndax léeg-léeg nit ndeysaan moom laa doon wax waaj ma ne ko léeg-léeg nga jënd goo xam ni xamul lu ko jëndloo fekk bayre ga fa ne moo baax kon Bayre Njaay jar na di sàkku am na nag yu ma daan def muy foqeti waaye li tax nag foqeti dafa doy waar ndax foqeti jënd force la waaw te kenn mënu xàcc bii day dox si nit du la xàcc li nga ko jaay nga jaay nit mu ñëw indiwaat ko mukk mënu ne waaye foqet bi nag dafa ëpp foqet bi maa ngi ko joxe 150 000 ñëwu fi nag tey yii moo fi ñëw dégg nga te foqet bi mënatuma di ko jox ku ne parce que dafa dansé rek waaw yàlla bàkkee te def taw bi ak xew waaw foqet gi doy na waar doy waar goo xam ndeysaan mës naa koo jox sama benn mag la ci man benn ndaw su juba di yore ko xaalis mais jour bi koy fay xaalis bi lampe bi moo toj pour la wax la am na ñoo xam ne dañoo ñeme gàllaaj buñ la amelee danañ tëj sa gémmiñ tëj sa lépp waaw wala ngeen bokk alal joole ni xëccoo wallaay da nga ñàkk ndax noonu lañ mel loolooy seen jikko ku ñuy xëccoog wala ku ñu amee danañ tëj sa lépp keroog ba ma ko joxee ajaban gis na lu ko yëf macha allah yàlla bàccee amiin kon Bayre Njaay bi ma indi tey mooy dox si wàllum ubbeeku ci njaay fu nit mën a nekk ci àdduna bi mën na caa jot France Amérique Espagne dëkk Afrique sous région bi ñi fa nekk yëpp mën nañ ko partout dans le monde boo commandé rek boo jotee soxna yi buñ la waxee ni ngay def nga yónnee numéro GP bu fekkee GP nga kii wala bu fekkee sa rakk wala sa mag wala sa xarit wala sa soxna wala sa jëkkër koo xam ne tey moo la koy jël si day ñëw cité Aline Sow golf bu agsee ba si cité bi mu laajte jumaa ji bu taxawee si jumaa ji cité Aline Sow bu golf mooy bu Géejawaay moo taxaloo bu def sa hôpital Dalal Jàmm ku ko xam rek yow Dalal Jàmm ak cité bee taxaloo te solentewu ñëwal ba hôpital Dalal Jàmm rek nga laajte cité bi hôpital bi si biir cité bi la ne dégg nga waaw moom moo taxaloog cité bi nekk mën nga ne sax si biir cité bi la nekk da nga naan sax ci cité bi lañ ko dagg dégg nga kon moom moo nekk nii muy Bayre Njaay gi nga xam ni képp ku ko am bëgg wàllum wërsëg si sa njaay di nga gis lu la jéem lool ak ubbeeku ak njaay muy gaaw a jar bayre bu 15000 defal naa leen ko mooy bu ñetti junni bi ñu daan joxeetuñ ko nag ndax benn xëy na ma yëkkatiwaat ko parce que am na ñu amul doole waaw waaye nag am na ñoo xam ne du ñàkk doole waaye dañ dul jéngu ci dara dégg nga kii da ngay jéngu nga def ko benn yoon léeg-léeg dem uti ji marchandise wala ut dara waaye amal bayre ba noppi ci sa place moom ci ngay gën a noppal nit ñi bu ñuy ñëw di jënd rek loo fa mën a dugal ak risque boo mën a jël ci njaay ma dana gaaw jar kon Bayre Njaay gii mooy dox si wàllum ubbiku ci njaay képp koo xam ne bëgg nga loo jaay mu jar booy jaay nit ñi jënd fépp foo demit di jaay nit ñi woola te ñuy jëndanteeg yow seen xel saa su nekk day dem ci yow bu baax a baax na wut Bayre Njaay gi bu fekkee nag li ñuy maye ci Bayre Njaay dama cee maye ba daanaka macha allah kon beneen jour dinañ ñëw ci maye gi waaye yii moom comme lii moo ci des daal damaa bëgg a def ñëpp au courant ndax ñi ci jot a am moom xam nañ seen bopp te na ngeen ko wax ci commentaire ndax wooma ci WhatsApp ndax léeg-léeg may bëgg loolu sax def vidéo boo xam ne ay preuve cassette
waaye bu nekkoon ci loolu lañ dëkk fii la ñu fanaan dëgg la. fii la ñu fanaan waaw ndax saa su nekk li may wax rek li am solo ndax naxay ñetti at la at ma nga ko defee at ma ko ñëpp xamee ak at ma la ñëpp bawee dëgg la. dégg nga kon nag lu dul dëgg du yàgg te ànd baa ngi bëgg a yàgg dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel amiin amiin. ñi nga xam ne suñ borom dogal na ñu bëgg Bayre Njaay gi bu nu wootee si numéro yi ma yor muy 77 bi ak 78 incha allahu taala danañ leen ko livrer ñi nga xam ne mënuñ leen koo livrer ñu ñëw ñu jël si ko ñi nga xam ne GP la ñu am nañ fii cak-cak ñu jox ko cak-cak bi mu yóbbu ko dégg nga livraison bi it gratuite la waaw dégg nga bu fekkee Sénégal nga nekk nag da ngay fay dégg nga livraison da ngay fay waaye li tax may defal ñi nga xam ne Europe lañ nekk gratuite xam nga lu tax parce que mënul àgg si cak-cak kii nit ki fayaat ci ma fayaat GP bi mu agsi day métti si moom mën naa ko fayal cak-cak bi 2000 francs wala 3000 bu fekkee Sénégal moom nañu ñëw ñu jël si ko bu fekkee dañoo nekk ay Thiès ay Tamba yooyu mën naa leen fayal kii bi cak-cak bi mu yóbbu leen ko Bon Maris mais bu fekkee biir Dakar bu cak-cak bi ñëwee yaa ko jox 2000 dégg nga ak foo mën a nekk si Dakar bu ñëw dégg nga waaw ñu ngi sant ñëpp di siyaar ñëpp nag di wax ni wërsëg la daal wërsëg la waaw lii sànq laa wër ndax dama ko romboon waaw am lu ma doon seet gis ko ma ne yéexee tey moom mooy vidéo tay bi waaw kon vidéo tay wàcc na ma yàlla bàccee jërëjëf mucc ak mos denc ko foo xam ne daanaka du kii incha allah kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indiloon tey ci wàllum Bayre Njaay di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon